ñaari togolok lay wax de ñaari togolok ay togu kat ki ne toguna lu ne li la togu gul li toguna lu ne togolok la lay wax de bo demé kërëm doto ko def la ilaha illallah to cum deggal li ko Ouma Di Badiane ani ndo kay top sil ni sant yalla bu baax la ani kar wa sa grand sa petit frère bi mi fa mi ci jamm wa mi ci jamm ki ne da nga am jamm wa ma ngi sant nak bu baax la ki ne nek mi ci mbedd mi nek ci keur plateau lañ nek respect un peu de respect pour moi ñu bala nga nuyul tek mbokk téléspectateurs yi ñu song suñu événement bi nga xam ñun ñëpp ko bokk wa assalamu alaykum ma ngi nuyu wa sénégal ñëpp ma ngi nuyu sama yaay di nuyu sama papa ak samay goro ndax xawma lu dul samay goro fi mu toll nii waa Thiès waa Pikine ñëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu sama jëkkër ji nga xam ne Badiane Sakulo Waale nu ma mel yow la ak di leen nuyu nag bu baax a baax da ngeen arrêté defaru bi ñu dugg ci plateau bi defaru bi léegi ànd xam nga la ñaan xam nga lu la ñaan rek clip bi bu bees bi may ñu ko moom mii yi pour yéen ñi ko xamul mbaa xàmmeewu leen ko ki ne Badiane mooy fecc kët Viviane Bedette ki ne mii mooy bras droit Viviane Ndour kon ñun ñi soxla woon Viviane te doon yónnee ci Viviane ak yooyu kon mun nañu aw ci kii rek quoi ante ante rek dafa surprise boo bëgg a gis Viviane wala nga bëgg a gis Colé Faye da nga koy laaj ki ne jarajëf ñoom ñoo njëy am ay ruq ay tunnel yi ñuy dugg yoo xam ne ki ne moo xam caabi tunnel yooyu noonu day ko parce que foofu tunnel yi Côte d'Ivoire léegi ante léegi ante nag ante dafa am benn surprise bi ñuy waajal ante léegi nañu xool surprise rek ñun ñëpp kon ñuyem ci dong ku naqaree ànd jërëjëf ante ana loolu dem fenn dañuy wax ci lii ñu wàcc ci say volontaire non ki ne noo géré sa borom kër ak ki ne li nga def ni lan la. Waa man ku ma xool ci lii xam ni dama ndal say ba dee. Waaw man télé kër gaag rukk balaa yemale. La may wër gis naa ko muy Badiane. Badiane ma defal. Barki Sëñ Bamba. Ndax dama nekk xale teel a sëy. Mu wan ma leçon yu baax wan na ma ni jigéen taaram lépp sëy la. teg ma génn ma ci yu bari lim bu am Dakar doo ma ci boole. dëgg la ndax Badiane dewuma dikkuma awuma kenn ku dul moom. macha allah fu ma jëm ma nag moom dem naa ba mujj bi dañ naan waa ki Amady doo teg ki ne ca kër ga parce que xamuñu ña koy wax tan koo xamul woon. sama jëkkër la sama xarit la mu defal sama lépp nañ bàyyiwul sama yaay bàyyiwul sama papa bàyyiwuma man mii toog. ñu ma mel Badiane la daal boo bëggee dégg dëgg. dëgg la. maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ne gudd fan ak wér gi yaram ndax moom xol bii la ca ne man xam naa ko amul daraay iñaan vraiment ñu leen wax ci ay xeetu ay góor dafa war jógeak jigéen lii lépp ci xeetu jógee nekk ci kaw seen nekk seen aar mais terewul ba tey yéen a ngi wan seen ay sentiment ak yooyu ki ne Saint Valentin ak xale yi ni ñu war a dundee bi yooyu yow lii da nga xalaat ko dundee waaw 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 mais et puis sax da nga xalaat ni li ci xeetu jógee la et que bokk na li ci say nii
wa bu baax man nañ sé volonté bi dama ci téla dug ndax xalé da no gaaw lég mayuñu dara man dama téla jël bu ñëk man fajar gi digënté di 7h bi bima lélé ni yéwunal da lay profito man sa premier attaque la xamni suma attaqué journée bi dañ ci muju yow ki massi ngeen muju maye rek yow ko muju dama ci muju maye yaay dama koy téla profito ndax boko defur ngol geet beccëk bi lu ne xaj nak man nga may éliminer journée bi lay ko té journée bi yaag da ngi ligi ni jouer ji kenn du am dara da nga ray journée dama dan yaay woyou walé ko xay dama nan sen xel warna dal han sen xel li ki ne wax ni xexene mom dafa téré éliminer journée journée bi la ray mom déjà goudi vidéo am légui ni ñu lay laaj né nga jëm ci nak ci programme bu mak dañuy commencé ko programme dañ lay ci digënté ak Viviane d'abord lan moko andi waaw Viviane day ko xamné man ak mom sékatuñu ar bi sama yaay la day ko xamné dama xolé ci dafa ñaak fayda ay wa dama ben gare tan wañu ñuy émission on dégg ligé on travail on dégg yaal ay ci waxal yow ci Viviane day ko xamné day sama yaay fi sama xarit ñop mo fu ne ci aduna Viviane bañ nako bo foko dis man ca wëddo deyna rek lamay xolé barki serigne salu barki lu mu am jox ma am nga bo démé ba sa fécc kat nga may yaay toguna li nga nan tibal ma lolou worita la waaw worita la buma wolul won duma ko sék tam mom ndax fi gis na ci artiste bu ne man nañ fim toni ben star sa fuma nek sama yaay ji rek amantoy ma la barki serigne salu barki dama mi ngi wax damay sago dima titéro makoy sago diko titéro deug la kenn doyuma sama Beyoncé bobu tu fa mom rek moma doy mom rek wala ñaan barki serigne salu alors ah légui nak comme lolou rafet nak ki ne ñu jublu nak légui ci événement bi waaw événement xolé lu mu doon wa damay def anniversaire nak deugal muy sama anniversaire di nuyu sama wa koñ wa sika foar awma sen fay ndax déjà dëkkëndo rek ak la tay fatani beba di am buñ ko bañoon du fa am deugal ndax buru guddi la deugal te guddi dafa neex lu neen ci ma ngi wax ni fecc kat yi lo xewle damay dégg ñu al fecc amatu fecc am waaw parce que man liggéey la ko def deug la man luma mën ci ar bi la ko amé ci la sey ci la def lepp deug la bëgg ko nak awuma ci complexe awuma ci daan ndax liggéey noble la nit ki li ngay liggéey diko neub ya ko xam mais man limay liggéey dama la ci jang ndax télé ci télé la tok ni fecc fecc kat may ñi yëngi way ñi way ñepp bayiñu fecc bi deug la fecc ak waya and ak teug deug la bo fecc bo way fecc bo wayu da ngay teug deug la motax ne critique yeek yoy yep jaruko ñi way dañu am bois bu neex di way deug la santi sen bop ñi cey def man ki ne badal ni nak ma ngi ni to xawmu fumay mudd duma to fi nan damay way ak wayuma da ngay way ci biir nga am gacce at la duma ko def mais len mom xamna ko muy fecc bima neek dina ko def ba mu neex te duma ko bay lima koy baylo moy sama kilifa amadi to kine amadi gis na nga bay japp ci lima bay kine yow present commencé wat yow present wa bay jang so lu nek wa motax ma avertir motax ma avertir na euleug lay bañ wa yow ñu present ñu dem anniversaire wala ñu dem ci événement nga way lu bon nga way fu lu nek lu nek do man xamna da ngay mbar mom ci kaw lay way te wayul fi nek man me man ci événement bi dinañ ci wax mais bëgg na xam nit ki lan la doon ci événement bi on lay fay wa collé parce que nak collé de lima dégg démb sax damay ragal né mom dama wala nak CDA wu collé collé yaay kiné da nga tuddu fu am solo muy collé fay collé dama la limal sax né la Viviane na la mëna mom sékatu ñu al bi sama yaay la waye collé fay day nit ko xamné man ak amadi de xam nañ ko bu baaxa baax ka biñ ko xamé ba tay day ci ñu ko guddi mo ay ci ñun beccëg mo ay ci ñun won mo ay ci ñun rawatina man luma tak sama bop ko le fayama ko may ci sama waje neena bu deme paris li gina dis paris lamay indil barki serigne salu mbake ñak ki ñaan moy wër ku baax simplicité bo jappé ko le fay yobu ko malako man ak momay nek guddi ak beccëg suba ngon te reccu mako barki serigne salu direct pol bala dafa bula direct pol neena ko kuy wax ci yow da la xamul barki yonenti ma jégewul tan nak lo ci xamul mën nga and ak kolé ba génn ba dem ba ñëw mën nañ koy jëw parce que boko dis doko xalé bu génn bu génné ran bala mo génn ci déwé amul da ko xamul tubab la këram yépp ay machine la utiliser wu dara ay loxo mo tax kuy wax ci mom rek deug la dal wax ci mom bayyi mu dem koy bayyi mu dem man mi di wax ndax man mi mom moma yar wax ci nit lu bax du wañ ci sa bax dara
heure ba mi yewu ak gima ko yéna ma nañ dem ca yëmbal mu dimbali nga xamni ño solo dimbal 2 heures du matin la ba 3 heures kumuy yak sa nelaw kumuy yé don nelawat do sul sedd bam leer nañ vraiment yalla yalla defal ko jamm waye nak mu nek nit ba aba nu mu tuddu sax sanni ci wax bi xoram diko yak sama xarit la te du tay sax dembal bobu bobu sayé lañi fi ci salam diallo ji bam koy wax wax len ko le fay mu tuti lol nak tabarkala sama xarit bobu la xam ko la mu nek nit ku bax ku sincere man tukulor sax lu epp lu may lak deug la waaw eh foko bo dara jabb la nga bëgg ko xam nga dal ni ci golé ken du yaw legi han legi ken waxul way bu ñu concert tan beer lañu wax way kat yi fay ñew way rek lañ ñi xaar ci ñom wala non lol nañ aba moy surprise bi dak ci sabab bi ndax man ci ne dama invité ñep ati ci awma jé kel xama ya ñuy sama jëkke ji framalé bi mënu ma tok fi teub na ndax yow buma xol ci ëmëdi rek gis na ko ci yow nuu Vivian def rek def nga ko sama jëkkeur def nga ko ci man bu baax ba ko moy fit bo muy fit non di énervé ni non amna yeneen non fani amna yeneen kélé est ce waaw donc fo comprendre fo fété rek lay am donc fété rek ñepp lay am ko yor sa way dencal sa way wa déggo lima la wax way tuti fétti lu bari fétti lu bari dara ja aba aba bu sif dé gis nga ni Vivian men ci man wali day sama jëkkeur di sama xarit bëgg sama jëkkeur ba mu leer Sénégal ñëpp defal nga ko lu ne ci aduna ëmbali tay fu ko neex taxaw fu ko neex daagu ndax yow man mi waxino wa parce que wa fim toy ni mako mom bu baaxa baax diko nuyu di nuyu jabaram soxna ay dara ma ngi koy nuyu bu baaxa baax la plus belle ma ngi koy nuyu bu baaxa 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 baax non tamit di wo ba bare man damay avertir ki bala damay avertir artiste yi ki ne bañan moma yoni neena déjà Aïda Ndiaye mi ngi fa di leen la jël wittu du leen may dara lolu amna sama ménager bi yaangi dégg ñay jaata ah Fatou Wara dina ñew mais yeneen fetti kat yi lay wax ne bu fa kenn sol ci pou dang parce que fofu amul star parce que légui nit ñi da ngay lang sa lang comme man mi nga am damay def ratch damay énervé des fois ñu ni spectacle lu ñu bëgg ñew ratch bi nga xamne mom la fa wara defi man damay bëgg di gis beuret artiste yi de leen sol lu oyef lo xam da ngay ni jital baana parce que bëggu ñu bind kat yi bind ku nekk na nga jital sa baax man mom jeune wer tak na ko paré barki serigne babacar ci ayda ndjay lo wax dina ko sum lolou ba neur la lolou ba neur lolou mbay bu timis passé bo julli timis ba nopi laj ma man fuma ne xamna buma nek sama tay way man ki ma koy dal lolou waxant nañ ko dañ ko defon daw fekki dewe du man ak mom ba jikrim la won ci anniversaire ñu sekk ci batay ñaw nga envelope bi anniversaire ñew mom ñu sekk ak tang ma tey jikrim ay envelope am mom mi ci digënté tey jëkërëm ak mom enveloppe doona ci digënté problème enveloppe amon na ci waxal ki ñu arrangé ko mom mi ma ko tey ak enveloppe waaw man bañuma nga tey ko mais ndog ndog balay bañ mu dalat la da nga ne ci carrière fim tolli wa ay projet yoy yep nit ñi gis ci nan mbay toga ci fi aba dafa febar te febaru yoy lay bañ wa kay lay yoy da nek yeex la wa sama invité d'honneur bi nañ to mama xalé wudis bi ala bi nga xamni fim tolli dañ la téré sax djuk ndax mënatul la ko léegi gënëw ya doomay rek moom daal fay dugg rek fii daal di nuyu ki nga xam mooy sama doom di Zeyna doomu daa kooku du doom pënc ci la sama doom la man rek lay wër sama ñees ba maa ngi ko nuyu léegi yow eggal nañu mat na yëpp mat na yaa ngi toll waa yow it fu fi maa lay tontu xam na waaw fo mu leen ki la même tante lol way fu Vivian nek non man yow programme